أعوذ بالله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه إنا لله وإنا إليه راجعون إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى mbokki bàyyi xel seen chaîne yaatal xeltiin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen déggee baat yi ñu ubbee rekk seen xel dina leen jox ne ñi ngi bëgg a waxtaane ci xew-xewu tiis woo xam ne dal na ci réew mii di Sénégal dal Afrique dal àdduna wërngal kàpp mu ngi xewee ci bésub dimanche yamook ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru juillet atub 2020 ñu ñàkk ci nit ku mag ñu koy wax alxaaji Babacar Touré nekkoon PDG wu groupe Sud Communication nekkoon benn groupe boo xam ne mi ngi doon yëngu ci wàllum tasum xibaar àndoon ak ay entité yu bari ñu mën cee jàpp journal bii di Sud Quotidien nekkoon Sud Magazine ba nim nekk Sud Hebdo ba tey jii mi ngi nekk Sud Quotidien loolu itam pas-pas la waaye itam rajo bu mag boobu itam ci la bokk ñu koy wax rajo Sud FM nga xam ne mooy rajo privé bi njëkk a am ci Sénégal ak lan ISIC nag mooy Institut supérieur des sciences de l'information et de la communication muy daara jooju nga xam ne mooy tàggate ci wàllum tasum xibaar waaye moom nag pionnier la ci wàllu presse privée bi waaye itam modèle la ci royukaay la ci bu baax a baax nga xam ne ni mu daan exercer métier journalisme boo koy jàngat da ngay gis ne ku déggoon xëy na aaya boobu wala mu ko daan dund bi naan wala qad wassalna lahumul qawla laallahum yatadakkaruun nag mooy communication boo koy exercer te bëgg a respecter règle d'éthique yi ak déontologique yi rawatina sax éthique faaw laallahum yatadakkaruuna jooju muy nga di ci bàyyi xel yàlla dana ca am yoon su ko defee traitement ba dana nekk traitement bu équitable bu impartial ngay informer juste et vrai ndax kat groupe am boobu Sud FM ak Sud Quotidien danañ leen bàkkee ci informer juste et vrai muy ay bëgg buzz ak bëgg siiw ak yooyu du leen jàpp ba ñuy yàkkamte di joxe information boo xam ne vérifié wuñ ko kon in jaakum faasiqum bi naba'in fatabayyanu googu ku ko déggoon la wala bon doon na ko dundee mu mel na man nag jëfam laa njëkk a xam ci jëmmam ndax ci olof dañuy faral di wax ne boo waxee ba ñépp dégg la war ngaa jëf ba ñépp gis jëf ja boo jëfee ba ñépp gis jëf ja jëratul ngay wax waaye sa jëf moo lay waxal kon alxaaji Babacar Touré boo gisee mu doon koo xam ne ku néewoo ni wax la nga xam ne saa yi wax rek farata moo koy wax loo da di li mu jëfoon moo rëy ndax doy na ci jëf ju rëy rek nga ne rajo privé bi njëkk ci Sénégal muy Sud FM maa ko taxawal doy na ndam itam nga ne école de formation ci wàllu communication bi nga xam ne ci gën a ràññeeku ci Afrique la bokk maa ko taxawal loola rek doy na ndam bokkut ak nag wax dëgg yàlla ñim daan dimbule ak di leen jàppale loola ñëw na ci témoignage yu bari yu ay jëmm defoon tabaarakallahu maa ngi dégg ci kenn ci ay nitam ñu koy wax alxaaji Pape Dieng tabaarakallahu bu ma déggee dana ko dëggal ndax ci kàddoom lañ ko dégg ci antenne bi mu ne Serigne Babacar Touré daana faral di wax ne nit ku baax ca xarit ba lañ koy xamee
muy wax ju riis nit ku baax ca xarit ba nga koy xamee muy lan nit ku baax bala ñoo xam ne kii ku baax la mu yéene boppam loolu lay yéene xaritam nga xam ne fu mu àndeek xaritam rek na muy ràññeekoo ci na muy soloo noonu lay bëgg xarit ba soloo ko na muy doxee maanaam bu amee yére bu rafet day bëgg xarit ba am ko bu amee dàll bu rafet day bëgg xarit ba am ko bu amee oto bu rafet wala kër gu rafet maanaam ci même condition ak même situation de vie yi muy nekk dana fexe ba jàppale xaritam ba ñu bokk ci même condition de vie loola lu am solo la ci nit koo xam ne nit kuy dimbulee la te itam daana wax ñim daan liggéeyal ca bërëbu liggéeyukaay ba saa yu jaaree yoon rek na ngeen doxal waaye su mettee rek na ngeen ma woo maanaam buy jaar yoon liggéey bi dox amu leen benn difficulté man ngeen a doxal waaye bu mettee rek na ngeen ma woo bu ngeen xoolee nag macha allah amoon na lu jafe ndax ba muy ubbi rajo ba ci 1994 kenn ku ne xam na ne amoon na ay chef de l'état yu teewoon président Abdou Diouf teewoon na Alpha Omar Konaré bu Mali à l'époque teewoon na Maawiya Sidi Ould Ahmed Taya bu Mauritanie wax dëgg yàlla ñooña teewoon nañ personnalité yu mag yooyu nag ku leen mën a déplacé loo kooka wax dëgg yàlla sellal ak dëggu ak jubal ak mbaax wax dëgg yàlla moo la mën a may lu mel noonu yàlla xam na ni li taxawoon ma gën a teey ci témoignage bi ne duma gaaw a wax dama ne woon naa suivre rek taxawu bi nan lay dérouler ba niñ koy jébbale boroomam ya cay xew yépp élément yooyu ma gën cee mën a jàngat waaye bokk na ci li nga xam ne sedd na sama xol lool bi ma yëgee ñu ne cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu cheikh Mouhamadul Bachir al xalifa al aam li taifa al muridiya moo defal boppam déplacement ñëw ba teew ca jullikaay ba loola di lu rëy loo xam ne histoire du ko mas a fàtte dana ko retenir bu baax a baax mooy wane ne doomu aadama yu am valeur a ngi fi yoo xam ne bu ñuy dund nit ñi dañuy réere seen valeur ak seen dimension waaye buñ génnee àdduna rek ñu bari xam leen bari itam ay médiation yoo xam ne dox na ko ak yi jubóole yoo xam ne bu ko daan dox sax daawu ci bëgg a feeñ am na itam ñu mu dimbale ba ñu génn bitim réew jàngi waaye la ma gën a neex rek ci ay kàddoom mooy groupe bii mu taxawal di groupe Sud Communication ba noppi feeñu ca bu ngeen di xool biñ ko nommé mu jiite woon CNRA daanaka ci 2012 ba ci 2018 mësul teg tànkam ci rajo Sud FM nga xam ne bari na sax ay employés Sud yoo xam ne sax yéex nañ koy gis ba ci nag xëy na 2019 bi ci seen anniversaire boobu teewoon na waaye wax ja ba mu ko waxee discours ba mu tenir boo ko déggee rek da ngay xam ne kii day tàggoo ndax bokk na ca lañ mën a jàpp ca kàddu ga Sud du lu ñuy donn loola bind naa ko ba mu leer kon nga gis ne Sud sax da koo delloowaat réew mi delloo ko askan wi waaye itam ba ñuy wax ci wàllu télé mu ne ñun défi bu ne relevé nañ ko fexe nañ ba taxawal rajo ak benn journal ak daara juy tàggat ay taskatu xibaar taxawaloon nañ sax télé à l'époque mu basé wu woon France waaye la ca xew ba télé ba dakk loola itam jërut mu cay xuus moo tax xuusu ca sax waaye loolu yépp day mel ne défi yañ tollooloon ñoom relevé nañ ko te nag ku eñaane sa ndono sa deewin ñaaw loola wax na ko dane ku eñaane sa ndono la ca tege xam ngeen ko kon nag damay bàyyi ndaw ñi ñu yeggale kon wàllu télé yooyu défi boobu ndaw ñi ñoo ko war a relever ñun nag accompagnement rek lañ ciy man ndax kenn du xaar ba sa baay am juróom-ñaar fukki at nga naan ko liggéeyal lii ak liggéeyal laa kon loola dalay wan ne yëgoon na ne rek du yàggati ci kaw suuf loola day mel ne am na yëg-yëg bu tol noona mu doonoon loo xam ne lu yéeme la moo tax daal ay waxam ak ay jalooreem buñ ci doon wax fii ba suba wax dëgg yàlla du jeex man nag yéex naa koo xam jëfam laa njëkk a xam ci jëmmam ndax man bokk naa ci génération 80 yi
maanaam ñi judd ginnaaw 80 comme ci laa bokk sud damay marqué te itam bi ñuy toll ci yeewu sud lañ tombeel moo tax dama naan man de sud neex na ma neex goo xam ne bala ma am li ma bëgg rek yàlla may leen télé ba may jàkkaarloog Sud TV ndaxte ni ñuy def ci rajo di ko def ci journal xam naa bu ñu ko defee ca télé dina gën a mucc ayib moom nag yàlla may na ko lu bari ndax weer wi mu inauguré woon rajo bi ci la ko yàlla jëlee muy mois de juillet le 1er juillet 1994 ngeen baal ma le 1er juillet 1994 ci la taxawaloon rajo Sud FM waaye itam ci même mois bi muy mois de juillet le 26 ci la ko yàlla jëlee yàlla jël ko itam ci bésu dimanche mu nekk bésu repos loola day wane ne tamit mën nañoo am yaakaar ne ma ngay noppaloo aljanna waaye itam ñu denc ko ci bésu altine bi nga xam ne ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane woon jamono maa ngi dégg ci Oustaz Ali Sall mu ne moom mi ngi dooree liggéeyam ci sud moom it ci même mois bi muy mois de juillet yooyu yëpp nag ay tegtal la yoo xam ne tabaarakallahu buñ ci sukkandikoo dañu am yaakaar te ngeen bàyyi xel bu baax bis bi mu génnee àdduna ak date bi muy le 26 juillet 26 nag da ngay bind ab 2 akub 6 boo nee 2 plus 6 lu muy doon égal 8 nag mooy juróom-ñetti bunti aljanna yi kon nag yàlla na ko yàlla tijjil juróom-ñetti bunti aljanna yépp bu ko ci neex mu dugg te maa ngi ñaan ñu perpétuer lim fi bàyyi liggéeyam ñu fexe ba conserver gën a consolider gën a yokk itam legg bi nga xam ne muy ndono li nga xam ne moom la ñu fi bàyyeel dëgg yàlla ko amoon valeur la ci wàllu xam-xam ci wàllu jikko ci wàllu générosité ci wàllu teey kon daal moom jëfam waxal na ko dadi mënuñu ko woon a ñàkk a wax ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon uzkuru mahasina mawtaakum kon nag yàlla na yàlla defal ñu jàmm defal ñu xéewal defal ñu sutura wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yàlla na yàlla teeru ko itam ci àjjana yi gën a kawe yàlla na yàlla teeru ko ci àjjana yi gën a kawe teeru itam bépp jullit ci àjjana yi gën a kawe musal ñu ci balaa yeeg nattu yeeg musiba yi sàmm ñu sàmm njaboot gi yépp defal ñu texe àdduna ak alaaxira defal ñu al afwa wal aafiya fi diini wa dunya wal aaxira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu